waaw kay waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Yaqub yàlla nangu ñaan yi waaw nit nag bu fekkee yàlla daf laa booleeg moom ak bokk te melul melokaan yi gën loola lislaam lam lay may rek loola lislaam di may ci moom mooy tóngu sañ nga ko tóngu ko ñetti fan yoo xam ne doo wax ak moom doo jëflante ak moom ba mu jubbantiku bu mënta jubbantiku nag tóngu ko bu mu continuer wala mu wóor leen boo ko doon tónga ba te du jariñ jar bu ko tóngu waaye nag am na ñu waxoon ne wa in bulita bi shaxsin laa xalaqalahu fakun ka annaka lam tasma walam yaquli boo la yàlla nattoo nga dëkk ak nit koo xam ne xëy na jikkoom baaxul melokaanam gënul da nga koy jàppe ëpp muuma bu dul wax jàppe sa bopp ëpp tax bu dul dégg waa jàmm rek am seen diggante waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy nit ki daal yàlla dogal mu am melokaan yu jubadi melokaan yu du noona loolu du yàq ak bokk loolu it du yàq ak siq du yàq ak maslaa pexe moo jàpp ne boo ci jaaree defar ko nag lislaam may na la nga jaar te waaye am maa di ko gedd mbaa di ko wàcc mbaa di ko génn ci moom benn yoon rek génn ci moom noonu rek doo wax du jëflante loolu lislaam du ko gërëm mukk ndax day mel yokk ci xar mi kawar la ndax lislaam li bëgg mooy jur ñi di jëflante waaye nag bu fekkee xëy na jàpp nga ne gàttal gi jëflante rek yooyu mën naa xaw a jubbanti dara danga ko sañ incha allah wallahu taala ahlam bi sawaab